combat Jackson Somone Ngelo automatique waaw ndeysaan fii Ndiaffate Escale Jackson à droite Ngelo automatique à gauche Jackson Somone Ngelo automatique Jackson Somone premier combat de la soirée waaw léegi nag mën nañu Ndiaffate Escale Ngelo automatique à gauche Jackson Somone waaw Jackson ten fa boru ba palle Ngelo automatique Jackson jaag boru na ko met na ko Jackson Somone penalty da kay daan wala ndeysaan deuxième combat de la soirée waaw Bébé Diène Cakalar 30 Koundam waaw la ne 30 bu Koundam a jega avertissement leng waaw Bébé Diène 30 Koundam Bébé Diène sol na ko naam waaw deuxième avertissement pour 30 Koundam Bébé Diène Cakalar génne na ko saakuy ñaari yoon waaw Bébé Diène à gauche 30 à droite waaw 30 bu Koundam Bébé Diène Bébé Diène takaat na ko mu ngi koy génne 30 da ngay jël troisième avertissement mbaa du la génne génne waat na ko troisième avertissement 30 bu Koundam dañay disqualifié waaw troisième avertissement disqualification Bébé Diène bu Cakalar génne na 30 bu Koundam waaw top c'est parti troisième combat de la soirée ici à Ndiaffate Escale Souleye Keur Niene Sereer Petit Lion Keur Niene Sereer 100% Keur Niene Souleye en rouge Petit Lion en blanc ndeysaan
Petit Lion sol na ko naax daw ak moom imposé ko force luy xew génne na ko waaw waaw Souleye bu Kër Ñeen Séeréer waaw waaw jël na benn avertissement waaw waaw Souleye bu Kër Ñeen Séeréer Petit Lion Kër Ñeen Séeréer 100% Kër Ñeen waaw waaw mu ngi koy forcé génne waat na ko saaku yi de deuxième avertissement da nga koy jël Souleye waaw waaw Souleye bu Kër Ñeen Séeréer jël na deuxième avertissement waaw waaw soo amaatee benn avertissement dañ lay disqualifié waaw waaw Souleye Petit Lion waaw waaw 2 minutes 30 secondes de combat Souleye Kër Ñeen Petit Lion Kër Ñeen troisième avertissement pour Souleye arbitre disqualifié na ko Petit Lion jàll na ci kaw Souleye waaw waaw quatrième combat de la soirée Souleymane Diallo wala Lago wa Kaolack waaw waaw ten fo walaat fe njafe walaat à gauche Souleymane à droite wala daw na jël ko wóor na ko ndombo luy xew arbitre yéenu wala penalty la ci lamb arbitre waaw waaw Lago walaat wóor na ko ndombo béy na ko da kay daan wala walaat daan na Souleymane Diallo walaat bu njafe daan na ko parti encore waaw waaw anta posa num tuit Djiby doomu gaynde Kaolack mbaɗat ne sooɓ mbaɗat ne à gauche waaw waaw Djiby à droite waaw waaw la ne deno ɗi fop mbap yaqa mbapoor yo hey Djiby waaw waaw o yaal Kaolack Ndangaan waaw waaw te nu njasnorta waaw waaw Djiby doomu gaynde mbaɗat ne xoɗi fa xotin waaw waaw mbaɗat ne waaw waaw a jega mbapadama waaw waaw den ɗi fop a ndama yo Zongole wala ba Zongole du am Djiby doomu gaynde mbaɗat ne sooɓ arbitre
Jibi doomu gaynde ama fa mbaɗat ne ndeysaan 6e combat de la soirée Diassy Peulh Morana Ansou Diémé Diassy Peulh en vert Ansou en rouge ale yaay bolo la te gimi roge te kora wate banan ke hanyan wala ya te nda jom no ki sax te rok saxune waaw Diassy Peulh Ansou Diassy daw na jël ko Ansou mba Diassy do palake Diassy bëtt na ko daw palake ko Diassy yenu na ko door ci suuf Diassy Peulh daan na Ansou Diémé dem combat de la soirée waaw meke na Ndiafat Escale waaw Petit Pois Keur Madiabou Ibou Sarr Diouala Ibou Sarr à droite Petit Pois bu Keur Madiabou à gauche waaw meke na Ndiafat Escale Petit Pois ju waxotin ndeysaan Ibou Sarr nang tek ak yéen wanan gilwan waaw la newa association Sindian 2 Mboudaay Séeréer waaw dena yeg na nun njom le 23 décembre ale andona ngo fo 50 000 francs CFA waaw arbitre Babacar Dione waaw dena yeg na nun njomum maga na Mboudaay Séeréer waaw Petit Pois Keur Madiabou Ibou Sarr Diouala waaw njom ne xana ñof waaw ya bi kwene kam attaquant def ndeysaan nooju wala mbot wala luy xew diggante Ibou Sarr ak Petit Pois Petit Pois mba Ibou Sarr du jóg ndeysaan combat sok arbitre ndeysaan jogaat nañ Ibou Sarr Petit Pois Keur Madiabou wetu na ko tegal 16 wala daanu na Petit Pois bu Keur Madiabou daan na Ibou Sarr bu Diouala waaw 8e combat de la soirée Petit Elas Keur Madiabou Paul Mbang Djilas waaw Paul Mbang à droite Petit Elas à gauche daw nañu daje Petit Elas sol na ko naax luy xew rikam Paul daan na ko Paul Mbang bu Djilas General TV, don't give me that gigi.